United moom man li ma jaaxal si United moom day dem championnat di football lu bon Europe amagul defet gars yi nee nañ United dafa xam ne mënul qualifier Champions League ci Premier League moo tax daaw mu gagné FA Cup dem Europa League ren mu nar a gagné Europa League bi dem Champions non 17e place ak 16e place nar a taje final Europa League non li ñaaw na ah mais dara su dee Tottenham moom saa waay waxoon na ko nee na moom 2e année moom damay gérer mu ne ko nañ ci dem pour l'instant moom mais Athletic Bilbao tamit bett na ma Athletic Bilbao yow nga am final sa kër final sa kër mu war a gérer gagné ñu lay door 3-0 non allez non lii ñaaw na boy ñoom bettu ma man non mais 3-0 boy non mais carton rouge bi joué na ci nag de non loolu moom du rouge la mën naa nekk penalty mais du rouge quoi franchement arbitre bi xaw ma tax mu jox ko rouge